buñ waxé fi ci côté diiné bi mu ñew contré ko né non non du nonu li dagonu li mo dagat non ñi waxuñu loolu non téré bé man téré mo jaar ak téré ñi wala oustaz bi ñi li ñi wax loolu bokul toujours da fay nek contre-pied ak les ñenn ñi nga xamni ñom ñoy jangal askan bi dernièrement ci limu wax dengu ko ci Seydi El Hadj Malick Sy radiyallahu ta'ala anhu tay loolu nokay jangate waaw machallah laaj bu am solo la damay gëna fédeli ni malaise bobu kon malaise bu grave la bu am digënté kër yi li ñu woyé kër yi sama tarixa yi dafa am malaise bu doy war fi nek bi xamé il faut kilifa kër yo yépp motax may milité di xex toujours gëm ni un conseil islamique supérieur war na am sénégal nga xamé mbolé mi khalif généraux sénégal bi ñom ñokoy constituer tok di gestondo harmoniser les angles ba waxu ginnaw neeg yi waxu ginnaw koñ yi du amati ba paré lepp lu ñu wara teural ci réew mi ci walu yoon ñam ñi mëne ko amander xol ndax mengo na l'islam bala mëna taw sénégal dafa soxla lolu jamm bi toll ni légui nak pour revenir dans le cas Ahmed Khalifa dama ya xamti lolu na la matul serigne ndax serigne dafa am ñu ko xamé moy ki xamé dafay dox ci bolé dafay léral daiman dafay selal su jëfé jangal la bu waxé jangal la xalam sax waxul su waxul su jëful sax so xolé xalam rek ba paré jang Ahmed Khalifa bokul su ñooñu malheureusement fi Sénégal donte bokul ci kër gu baax machallah légui nak dafa def ben débat de personne ci ben sujet bi nga xamé amna kon mom lén lu ko taxul juk parce que page bobu ci histoire Sénégal taxul mu wax limu wax ndax page lu mu wax lu lén dafa rek Eladji Mama Eladji ci école Eladji Malick la bok école bi mo xam ndax école de pensée la mo xam ndax école physique la genn na sax ci presse bi né Eladji Malick amul ben école n'est-ce pas li xamadi wessu ko il faut tam ni wax tamit les choses comme c'est comme c'est donc mom dañ ko ragné ci lepp luy je vais dire trouble fait manam lepp li nga xamé polémique la polémique c'est pas un hasard du hasard hein? Ahmed Khalifa il est docteur honoris causa à Lyon def ko citoyen d'honneur à Lyon ki doxone lolou bañu defal ko lolou ñu wax Henri de la Charrette franc-maçon bu maga mak la bu ñu xam France Henri de la Charrette koku franc-maçon bi xamé Jérusalem 909 ko initié maître franc-maçon mo tax ñu takal ko lolou am solo ñi fa nekkon ñep fofu nonu ñom Marc Freys député français la franc-maçon bu mak la bu gaay xam grande loge ñu wax GNLF grande nationale loge grande loge nationale de la France donc ñi fa nekkon ñep sax déjà ay nit lañuy xamé ñom si ñuy xex parce que franc-maçon soko déggé rek moy ñep ñuy xex l'islam dañuy xex diiné actuellement l'islam moy seen ennemi actuellement ci monde bi donc ñoon ñoy xaritam ñoon ñoko cautionner parce que Ahmed Khalifa deful lu extraordinaire li xalé tay di wax nan tajul fenn deful lu extraordinaire bañu war ko def docteur honoris causa dafa bok ci ñoon bobu bindul lu yémi muy ben deful fi recherche bu extraordinaire deful découverte scientifique bu extraordinaire manam primé buñ ko primé dafa waron na xatlo sénégalais ki pourquoi ñi di ay franc-maçon japp ko ñom neexal ko primé ko donc li mom lacte bi xam dama koy bay sénégalais nañ ko gëssu ñom pour revenir à la question Eladji Abdoulaye Niass bu nekkon jamono bi di dund ñu ne ko yow talibé Eladji Malick nga du ko wéj da fay contane ndax fi mu tollon ci yalla dafa dépassé won ay ki sama serigne la ki sama serigne Eladji Malick ci mom boko taxawon ne ko yow talibé Eladji Abdoulaye Niass nga Eladji Malick du ko wéj te du ci mer ndax ñom dañoo bokk ben tarixa bi xam moy tarixa Sidi Ahmed Tidiane tarixa bobu ben serigne la am Cheikh Ahmed Tidiane dafa wax ne ana rajuluha